أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي barke Borom Tuuba mbokk yi taamu safoo tey seetaan seen bi di Fadaïl TV ñoo ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziare di ci del ci nuyoo bi ak ziar bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko noonu lañ koy ziare mboolem xalifa général yi nekk ci réew mi yëpp fu ñu mën a nekk di leen ñaanal waaye di sàkku ci ñoom ñaan di jaajëfal it suñu mbokk internet yi fu ñu mën a nekk ci réew mi ak ci bitim réew tey bàyyi xel jotaay bi mbokk yi ñu dellu si waat ci seen émission bi di ganu daara ji niñ koy defee saa su nekk rek tey ñu am ci jàngkat bu mag di ndaanaan suñ ko mën a waxee noonu di Serigne Mamor Ndiaye yaakaar naa jëmm ji ñu baree bari min nañ ko duñ leen ko présenté kon xam naa dañ koy bàyyi mu nuyoog bokki taalibe yi boo ko defee ñu mën a wéyal waxtaan wi bisimilah sëñ Mamor. waaleykum salaam wa rahmatullah Sidi Mouhamed ñu ngi lay siyaare bu baax a baax di siyaare bu baax mboolem waa Sénégal gi ni seetaan yëpp di doon nuyu fu ci waaye mën a nekk rek ak ñi nekk bitim réew ñëpp comme ni nga ko waxee kenn ku ci nekk ñu ngi lay siyaare waaye jiital ci siyaare bi sunu yaakaar Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké di ko ñaanal mu yàgg fi lool tànn ak wér naka noonu nan koy ñaanalee Serigne Cheikh Jëmbu Fall xalifa Baye Fall di ko ñaanal li mu yéenee liggéeyal Cheikh Ibrahima Fall mu àggale ko ni mu ko bëgg waaye di yeesal sunu kóolute ak sunu yaakaar di feddali bu baax ci Serigne Saliou Touré di ko ñaanal mu lool mu yàgg fi te wér ba li mu yéenee jëfal si Ahmadou Bamba yéene ko jëfal waajur mu tëdd wa mu àggale ko ni mu ko bëgg waaye di siyaare bu baax yéen waa Fadaïl TV yi nga xam ne yéen a bàyyi ko fi ngeen bàyyi ko tey jii fekk nu fii ci kër Serigne Touba gi ci Pikine ñu fas yéene ànd ak yéen ganu daara ji ngeen tey ji ñu nekk seen gan ñu ngi delloo siyaare bu baax di siyaare mboolem sunu soppe yi fu ni mën a seetaani ci àdduna bi kenn ku ci nekk maa ngi lay fekk fa nga toog di la safoo di la bëgg di la ñaanal sa yéene ak sa mébét ci lu baax lépp yaa ko xam yàlla na yàlla àggale ko bi barakat Seydina Muhammad. jërëjëf sëñ Mamor ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci nuyoo bu am solo boobu di nuyu mbooleem say soppe ak say am di jàmm ak say dëkkandoo ak képp koo xam ne rek mi ngi safoo li ngay def waaye sëñ Mamor ni ñu koy defeek képp koo xam ne jaar nga ci jotaay bi rek muy bàyyi la nga présenté wu wax ñu kan mooy sëñ Mamor wax ñu tuuti ci jëmm ji waaye wax ñu it fan la ganee jamono fan la màggee fan la jàngeek yu ni demee bu ko defee loolu daf ñuy may buntu ñu door a mën a dugg ci biir waxtaan wi sëñ Mamor. jërëjëf Sidi Mouhamed sunu xol sedd na ci question bi nga ñu laaj rawatina barab bi ñu ko laajee muy kër Serigne Touba gi ñu nekk bokk na ci barab yi nga xam ne fi leen ëpp maanaam tey ji lu nekk bu dee fi ñu ganee jamono ñu ngi koy wax Jol Ndiaye nekk ci ginnaaw région de Thiès nekk ci ginnaaw croisement Ngoundiane yàlla dogal na foofu laa ganee jamono suñu borom dogal ma toxoo foofu toxu si croisement Ngoundiane mag sama waajur yàlla dogal na mu jëlee ma foofu yóbbu woon ma daara ma nekkoon Thiès ci sama Serigne Saliou Touré nekk naa fa ay jamono ba yàlla dogal ñu bàyyi ko foofu ñëwaat fii ci kër Serigne Touba gi ci Pikine fekk si Serigne Saddex Mbacké moom Cheikh Mouhamadoul Mourtada waaye fekk fi Serigne Mahamadan Mbeng mi nga xam ne tey ji mën doon jàngal alxuraan ñu ngi koy siyaare bu baax moo ak sunu bàyyi Serigne Dame Sylla ak mboolem ñi nga xam ne nekk nañ ci biir kër Serigne Touba gi ñoom ñëpp yàlla dogal na mën na ne fii lañ defee lu bare Mamor Akassa nag ab donga la boo xam ne nii ku bëgg Serigne Touba la di nam na bi ci xaside yi yaakaar sunu borom doyloo Serigne Touba waaye di bëggee mboolem sunu soppe yi nga xam ne sunu borom dogal na fu nekk maam tey jii ak fu nu àgg ak lu man ginnaaw yàlla tey jii ñoom ñoo tax ñu man ko kenn ku ci nekk ñu ngi lay fekk fa nga nekk di la safoo bu baax a baax a baax. jërëjëf sëñ Mamor yaakaar naa loolu am na solo bu baax a baax a baax waaye ku xam sëñ Mamor rek xam ko ci njàngum xasaayit bëggoon a xam njàng mi loo tarbiyo la wala dafa am ci keppaar gu mu déparé wala daa am koo dégg mu ko doon def rek mu neex la nga di ci topp ba tax laa doon jàngkat. waaw Sidi Mouhamed ba tey suñu xol sedd na ci bu baax loolu boo nu laajee dina ci sawar yàlla dogal na kat suñu waajuru góor mën na ne dañ koo doon ci moom ndax bokk na ci mag ñi nga xam ne tey jii dañ daa yëngu ci xasida yi daa ànd ak mag ña yàlla dogal bi mu nu meññee it wax dëgg yàlla mën na dañ koo fooye bi nekk xaletu amaana sax boobu demagun daara waaye dañ koo yàgg bëgg lool ba yàlla dogal amaana bi ñaatee fii Ndakaaru nag moom nekk ci daara ji ci la yàlla dogal daanaka ñu fesal ko fes goo xam ne nag jot na maanaam ngir ni mu nekk suñu dënn ñu génn ko waaye lu jiitu loolu it bay nekk Thiès kër Serigne Saliou Touré suñu sëriñ yàlla dogal na doon ko bëgg ak di ca nam bi ak di ko defantu waaye fes gi dëgg yàlla nga ko sabab bi fii ci Ndakaaru ci kër Serigne Touba gi nga xam ne fi la nekk tey jii mën na ne ci leen ko bëggee muy Pikine nekk ci di ci nam bi
ba suñu borom defal nuñ tey jii maanaam lii mënuñ ci defal. jërëjëf sëñ Mamor loolu am na solo lool macha allah waaye dañuy dégg ñu naan sëñ Mamor Akassa sa diggante ak Akassa lan moo leen boole ba maanaam turam di dikk ci sa tur lu bëree bëri. waaw moom nag daa mel ni yàlla dogal na xasida yi moom boo ci nekkee. mun da ñàkk nga am koo xam ne tey jii moom nga jël di ko roy. bëgg ko te Sëñ Tuubaa tax. ndeysaan bi may door a tàmbali sunu baay Fallou Ndiaye muy jàng njàngam awu. ndeysaan mën naa ni moom laa njëkk a nekk di ko woyantoo bi may nekk xale. ginnaaw bi yàlla dogal na sëñ Xaadim Guèye sax daanaka mën nañ ne yëngu nañ ci ay yëfam tuuti bi nekk xale. waaye roy gi dëgg nag bi nga xam ne dem nañ ba xamee ba ràññetle maanaam ngir sóobu ci nag. yàlla nga ko jaarale ci sëñ Akassa Samb mi. ñu nekkoon Dakar daa ko gis ci ay base. ndeysaan mu ñëw di jëfal Sëñ Tuubaa ci xasida yi. ndeysaan nekk soldaaram Sëñ Tuubaa waaye nekk ku bëgg Sëñ Tuubaa. di waaji Sëñ Tuubaa waaye di wàllee Sëñ Tuubaa. jël dundam gi yëpp def ko ci Sëñ Tuubaa ñoo xam ne kat li mu nekk wax dëgg yàlla neex nañu tey bëgg nañ ko. ca la nekk di nab nabi ba yàlla dogal tey ji amaana ci biir eeram sax bari na yeneen eer yoo xam ne tey ji maanaam dikkal nañu. te yàlla nga ko jaarale ci biir eeram eer bi barkeel macha allah. ñu ngi koy ñaan suñu borom gën a jàpp leen mbiram te gën koo barkeel. li mu yéenee jëfal Sëñ Tuubaa ci xasida yi ñu ngi koy ñaanal ci barke buntam Cheikh Massamba Mbacké mu àggale ko ni mu ko bëggee ñun tam suñu yéene ak suñu mbéy yëpp it ñu àggale ko ni ñu ko bëggee te ànd ko mbokki talibi Sëñ Tuubaa yi. sëñ Mamor macha allah am na solo lool xool sedd na ci tontu boobu eeru sëñ Akassa boobu day lan nga nu ci mën a may waay ñu barkeloo ko. bu doon ci mu jàng xam naa kon dañuy daal di jéem a barkeelu rek. bismillah ngir ubbee ko maanaam jataay bi. a'uuzu billahi mina shaytaani rajim wa inni a'uuzu bika wa zurriyyataha mina shaytaani rajim rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun barke bi Cheikh Massamba Mbacké fa suñuy diggal borom Touba mu néew mu bari yan daje tawfiix borom Touba barke Sëñ Touba wa sallallahu taala ala sayyidina mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman bismillahir rahmanir rahim hamdi wa shukri liman kulli bisara luhuri dardona suqtini sarsara hamdi wa shukri liman kulli bisara luhuri dardona suqtini sarsara واني لا فاتن مصادري من بني طيمان عسى لله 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 كل دا أبار مكرمة من هرتنا فيها جامان سارا نلسينا إلى سرسار سرا نلسينا إلى سرسار سرا نلسينا إلى سرسار سرا نلسينا إلى سرسار سرا زيارة فرخو دارين أوصارا سرين توبا يا سرين توبا أم مقام دلوا ويمدي نعم نتو تبول سلام نيو وخرن به أم مقام دلوا أم مقام دلوا مقام بلاو واي مريدي نيوم نتواتاو تبول نو سلام ني و خرم بي كم دوتو دوخ كم ليغا دوخ دارا لي وون nga xarnu bi l'imam sarani kamal tirim babam balay misal ginane mu ebu rijaal xut bi woonte xarnu bi lu baax du baax ba jàll baax waaye bàyyi Sëriñ Saali woo jàll baax lu baax du baax ba jàll baax
waaye bàyyi Serigne Saliou oo jàll baax baax ngi yam su xotti baax su xotti baax baaxaale gaay xam nu bi Cheikh Bamba naar yaa ngi yelwaan aka xaar Cheikh bun xamoon dellu fa jaar kent la tul loo joxe naar wuy Mbàkke geesul xarnu bi Sëñ Tuuba Sëñ Tuuba yow Sëñ Tuuba Sëñ Tuuba boo du joxoon la nu yoroon dootu nu def nunu defoon xanaa yëgoon yaru nan sëriñ bi geesul xarnu bi Sëñ Tuuba Sëñ Tuuba lu baax lu baax ba jàll baax lu baax lu baax ba jàll baax waaye baay Sëriñ Saaliw jàll baax Cheikh Bamba Cheikh Bamba Cheikh Bamba waaye baay Sëriñ Saaliw jàll baax baax a ngi yem ci xoti baax baaxaale gaay xarnu bi Sëñ Tuuba fekkoon ndabi ne sareet mu suppi leen wa tey sareet dugi leen ngëneel ban ne sareet wàcce na ma waa xarnu bi taarif ne muuli feesi taax te xëli maam du juum du jaax te am xelam du gag du naax du fàtte lëf ci xarnu bi sëriñ bi day duusu donga yi de tëm géej gi jalaañoo ceeb dënam muy giit ruwaanu jënam te mas ta fette xarnu bi Sëñ Tuuba Sëñ Tuuba Sëñ Tuuba naar yaa ngi yelwaan aka xaar Cheikh bun xamoon suñu mbir baatinam aw baanaaw wu balaaw bi Musa ànd ak Sëñ Tuuba Sëñ Tuuba Sëñ Tuuba sa tàggoog buusa est-ce que macha allah Serigne Mamor Akassa yaakaar naa moom tur bi wéyoon na borom ndax ku dégg njàng mi rek xam ne wér na te ànd na ak pësëf kon nag ñu ngi lay ñaanal suñu borom yokk la bu baax a baax a baax te gën a dolli xam-xam bi macha allah njàng mi moom am na solo te it li ngay jàng nii wala ki ngay roy nii ku dégg am njàng rek dana xam ne dégg nga ko waaye dañu bëggoon tuuti rek bala ñoo dellu si waat ci njàng mi muy njàng mi ngay def nii ndax yaa ngi fàttaliku jamono bi nga ko njëkkee def fan la woon wala kañ la woon ak ban heure nga njëkk yëkkati bëgg nañ nga dellu suñu ci loolu ak ya ca xewoon. jërëjëf sëñ Mohamed loolu dinañ ci bëgg lool amaana duñ jàpp lépp waaye am na ci leneen loo xam ne moom mënut a ñàkk maanaam faaw mu ne ci ñun ndax nit lu mu bëgg lu nekk nay lu baax àdduna lépp lu baax moo ci ëpp solo doomu aadama lu mu nekk lu nekk te bëgg caa jariñu faaw mu dem ba maanaam ba mel ni ku ca dof doog caa jariñu xasida yi Sëñ Tuubaa yi nag danoo jaral moo tax lu ñu ci am lu nekk rek du nu bett yàlla dogal na question bu nga laaj bokk na ci kat bi nga xam ne suñu borom dogal ñu nekk fii bu ngoon masaana jot danaa nag mbokki tari bi nga xam ne ñoom laa bokk la nit daara doon jàngandoo alxuraan dem ci daayira yi waaye daayira bi nga xam ne moom lañ ci gën a bàyyi xel sëriñ sëñ Massamba Mbacke muy soxna Waalo Mbacke moom sëriñ Mahmadan Jobbe moom sëñ Massamba Mbacke nekk fii ci tari bu bees bàjjan ñu ngi koy siyaare baax di ko ñaanal mu yàgg fi te wér amiin yaa rabbal nga yéenee jëfal sëñ Massamba yëpp yàlla nga ko àggale barke Sëñ Tuubaa amiin yaa rabbal aalamiin wax dëgg yàlla ñaani ñu ngi koy gis tey tubaarkàlla sant nan bu baax a baax yàlla dogal na këram la njëkk nekk doon fa yëngu ci daayira yi suñ masaana àgg yi wax dëgg yàlla danañ jox heure ñu barkeelu suñuy morom buñ paree ñoom tam ñu barkeelu ci loolu lañ jànge am njàng waaye nag yàlla dogal na bi nga xamee ne suñu borom dogal ñu dema dem ba yëfi yokku noonu ku yokkul yaa wàññi mbokki tari bi Sëñ Tuubaa yi dinu gis mbokki jullit yi dinu gis adduna dinu gis kenn ku nekk dina safoo dina woo ci yenn barab yi ñu dem ci barab yi di bëgg leen teg ñoom ci Sëñ Tuubaa ndax xam na ne murid yi Sëñ Tuubaa lañ bëgg te ñun dàkku Sëñ Tuubaa rek moom bëggu Sëñ Tuubaa rek moom lañuy dàkk yàlla dogal wax dëgg yàlla saa su nekk rawatina Pikine gi nga xam ne fi la ñu yàlla dër maa ngi saare mboolem murid yi nga xam ne nekk nañ Pikine ci sunu soppe yi nga xam ne féete nañ fi di jëflante ak ñun jëflante woo xam ne moom rafet na lool te booba léegi yàgg na waaye dara ñaaw saa buñ tàntee jàpp na ne Mamour ak saa moo ko waroon a rob saa buñ baasee jàpp na ne Mamour dong moo ko war a ñëw ku ci am daara jàpp na ne Mamour moo ko war a jàng wala day wax ne jàpp te bàyyi nag as gor moo koy def waaye waa Pikine de wax dëgg yàlla Ndakaaru gi yëpp nu jàpp Sénégal gi yëpp nu jàpp waaye rawatina waa Pikine biñu jàppee ba léegi bàyyiwunu loolu moo sabab tey jii dem ba Fadaayil Téefi mii nga xam ne ay ndaw la ñuy engagé bu bàyyi seen lépp
dëgmal sëñ Tuubaa bëgg sëñ Tuubaa di topp këri diine yi ak jataay yi lu ñu gis loo xam ne tey lu jëmale maanaam tey ji maam taalub sëñ Tuubaa ca kanam la maanaam ñu dem jëli ko wommat leen tey ji maam ba indiwaat leen maam fii nii macha allah sëñ Mamor kon daal mën nañoo wax ne rek comme ni nga ko waxee sànq njàng mi moom daanaka Ndakaaru gii la feesee rawatina Pikine dëgg la muy cofeel gi nga xam ne waa Pikine am nañ ko ci njàng mi nga xam ne yaa ngi ko yëkkati waaye sànq dama laa dégg ci sa biir kàddu nga ne roy bi ngay roy akasa dem nga ba mu dikkal la maanaam maanaam yóbbu la ci yeneen air yu ci mel ne xeeti air yooyu nga may ñu ci lenn rek ñu barkelu ndax xam naa ne loolu moom lu yéeme la di roy nit ba far leneen dab la ci moom yëg-yëg moo koy def loolu da koy waral waaw bokk na ci barke mbir ma nga nekk te bëgg ko boo ca góorgóorloo rek daanaka day dem ba sëriñ bi moom moo yor ay eeram moo yor yëfam tey moo koy womat maam xool fu ko soob mu def ko fa barkeel gu mu barkeel tax na bari na air yoo xam ne sax njëkkoon nañ ko di jàng ca njëkk lu jiitu ñuy jàng mujj yi nga xam ne moom la ñuy jàng géjoon nañ koo jàng lu mel ni Baye Maama Njaay xarnu bi daana ko faral di jàng lu mel ni Baye xaalisa yi ba léegi ñu ngi koy jàng lu mel ni Baye lu Njaay Maam Jaara ba léegi ñu ngi koy jàng ak ci yeneen yi nga xam ne tey jii maam toftalu na ca waaye comme ni nga ko waxee noonu it wax dëgg yàlla lépp maanaam barkeel moo waral maanaam mu demee noonu amaana kon bu ko defee comme ni nga wax noonu te it amul loo xam ne tey da nga koo ñaan wax dëgg yàlla dana koy jéem a maanaam barkeelu ay baytaat moom ngir duggaat ci loolu rek bismillah qad xaala Muusa xaadimul xadimi liman hawa taxaddumul xadim qad xaala Muusa xaadimul xadimi liman hawa taxaddumul xadimi yaa saa'iri an sababi taxsimi yawma xuruji sayxina alxadimi min daari turna bi Mbàkke baari bees ni xaalixal baraayal baari xaratu yawma sabti saaminil asar liidmatil muxtaari fi sahri safar taarix ba mooy ci néeg yetti téeméer ak fukki at ak yetti lim bi lee woor bu ngeen ma dégloo tey ma dellu yeete ndax ñi na law seen xol yi dellu seete ku bay laaj saar laa ngi teenge nee den man ko xamul laajul ko xam xaw ma layam ku toppatul yàlla na toppi waayam mbaalu ko dal bum ko xul falaayam nan jéema topp yàlla toppi ndigalem te jéema daw seytaane xamey dogalam te jéema roy rijaalu laayi te jéema dawlu kullu jaalu laayi alxayru fi muxtaaro laa fi lesiina foosukum taxtaaro xad jaakum minal ilaahi nooro bamba jago kurwa laasin danaaro xad jaakum minal ilaahi nooro bamba jago kurwa laasin danaaro bamba jaarak noon yàlla ya jaaraw fil baari wal baari wa naala daaraw xad jaakum minal ilaahi nooro bamba jago kurwa laasin danaaro bamba jaarak noon yàlla ya jaaraw fil baari wal baari wa naala daaraw saytaane bane xaq bakar ak duniya kuleer bi dal daane nga noon yu bon yaw bamba jaadak ñoom jaadu nafse boobe sëriñ saa nga naan ko fil xamse xadaatu fil baari la wax saytaane kam ka boo xayral waraaw taane noobal bu angaase ba xeex ci geer baaw nu loowul ak siiwal keroog payoor baaw wa man waajiriina fi sabilillahi mbot maa ko yóbbu foofa doona laayi déglul ma wax laali waral màggal gi nga xam ne Seex Bamba yol demam nga
déglul ma wax laali waral màggal gi nga xam ne Cheikh Bamba rëyal demam nga déglul ma wax laali waral màggal gi nga xam ne Cheikh Bamba rëyal demam nga taarix ba ma jay sa sin mooy at ma moo di li mu Sëriñ Basiiru Mbakke mbég ma nee na la yàlla defaloon kalima fi daari defal ko Ibrahima ba yàlla buur ba faratal tabaski ak tam xarit may na ko gaayi Mbakke bi xidmatil xadimi fil madomi fil baari fanlu leen ila taxsimi loolu mel ni bay Mama Njaay xarnu bi la su borom dogal na it duñ jugee ci eeru Sëñ Akassa bokk na ci eer yi nga xam ne dikkal na ci eer daan ko jàng jëmi jamono waaye bi ma ko gëjee jàngee léegi daanaka suma jumut par la juróom-benn at maa ngi koy door a jàngaat tey ji déet waay wallaahi yàlla xam na ko est-ce que macha allah loolu am na solo lool man de wax dëgg damaa bëgg te xam naa ne ni ma bëggee képp koo xam ne yaa ngi toll noonu ngay bëggee kii de boo ko doon jàng chaque jour moom xam naa ne moom foo ko jàng rek moom tubaarkaal dina yéeme ndeysaan te air bi maam ni nga koy jàngee nii moom tubaarkaal am na solo lool ñu ngi lay ñaanal suñu borom gën a wéral sa baat bu baax a baax a baax ndax li ngay def ni moom daanaka dafa xaw a manqué maanaam farataal mag ñi ba pare dégg leen loolu moom suñu borom da la cee defal tawféex kon nag yàlla na yokk bu baax a baax comme da nga naan roy akasa ba mag ñi dikkal la ci lu mel ne air bi nga doon jàng sànq ak air bu bàyyi xaalis yooyu da ngaa dem ba ci biir nga fisal mag ñi lu waral loolu wallaay ndeysaan xam naa li ma wax sànq rek barke moom bu feesee faaw mu wala ngaat loolu moom dal rek amaate ji maa mu dem ba wala ngaat yàlla dogal na bi ñu heure yooyu dikkalee it jëluñu ko rek maanaam ngir fësal ko waaye murid Sëñ Tuubaa yi kenn ku ne ak fële sëriñ bi dër boo duggoon tey ci àll bi am na ñoo xam ne nii heure Sëñ Akassa mu dañ koy bëggee lool ñun nag dàkku Sëñ Tuubaa rek mën nañu dàkk li Sëñ Tuubaa bëgg buñ sañoon ci leen yi sax ci leen yi faatu waaye léeg-léegi nit ki boo koy defal dàkk ak bëggam da cay baax lool soppe yi tey ji am na ñoo xam ne heure Sëñ Akassa rek la ñu xam ne mosuñoo fekk ñu jàng beneen heure waaye am na ñoo xam ne heure bàyyi xaalis rek la ñu xam ne waaye am na ñoo xam ne heure bàyyi lu njaay maam jaara la ñu xam ne waaye am na ñoo xam ne tey jii maam ci yeneen heure yi nga xam ne muy wàllu sikar seek xeetu mbay fal gi kenn ku ci ne am nga xam ne tey jii maam fa nga féete léeg-léeg nag bu demee tey jii mënuñu jëfal rafet nañ njort ne tey jii maanaam di ci dàkk ak bëggam maam ñu ko teg bëggam ñu defal loolu maam tey jii maanaam doxee noonu loolu moo waral daanaka mën naa ne bàyyiwuñ ci benn heure Sëñ Akassa bi ba tey jii nu ma mel mooma fa ma àgg mooma lu nekk it ñu ma ko ci defal ngir jëm Sëñ Tuubaa waaye heure yi mag ñi it saa su nekk lu nekk ci xeetu taranga ak bëgg ak yéene mbokki taalibe bi ñu ko ci defal kon lépp nag wax dëgg yàlla daa tàmbali sëñ bi yem sëñ bi benn mënu cee dem bàyyi morom moo tax benn bu ci nekk da dañu ñaan yàlla maanaam saxal ko ba keroog suñu borom bi ñu def tey jii suñu yëfi bopp waaye nag day mag ñi moom saa boo ci nekkee maanaam di nga dem ba leneen dab la ci ndax heure Sëñ Akassa bi ni nu ci yàlla dogalee tey jii mag ñi dam nu ci mën nanoo dem ba leneen dam na ci ñaan yàlla dem ba yor suñu fi bopp tey jii maanaam waaye lu téye maanaam boole ko ak mag ñi ndax mag ña moom ñooy cosaan la ñooy lépp daa jàngal sëriñ bi sëñ bi di dégg loola barke da cay nekk ngëneel da cay nekk tawfeex da cay nekk lu mu yàgg ki la gën a féete ndaw heure bu ko jàngee day mel ni mag ñu del si di ko jàng ndax barke ba nga xam ne moom la ci Sëñ Tuubaa defoon ak ñoom barke ba nekkoon ci ñoom ak ngëneel di newoon ci ñoom mooy wañu ko di tuuru ci ndaw ñi nga xam ne suñu borom dogoon na tey jii maanaam ñu nekk ay ndaw ba pare moom bëgg xasida yi nekk ci macha allah sëñ Mame Mor loolu am na solo ma ne ko am na solo lool ndax yaakaar naa roy mag ñi moom lu am solo la ndax moom nag dafa bëri sama classe gi léegi ñoo xam ne seen baat day neex rek ñu jàng te daanaka déggu ñum jàng loolu yow loolu lan moo ci sa jàngat waaw loolu de xanaa kenn ku ci nekk moom kem ci pas-pasam ak ci yéenam ak ci bëggam ca lay jëriñoo benn baat xëyut neex kenn xëyut mokkal lu bëree bëri dara xëyut sotti waaye doomu aadama loo tarbiyewu rek bu yàggee mën ngaa nekk ab sëriñ dana ci am solo lépp loo xam ne suñu borom dogal na tey jii maam métier mi ngeen nekk muy yéen waa Fadaïl TV xëy rek yor seen i caméra dëgg la maanaam dugg dëkk bi maanaam di filmu déjà am ngeen ci tey jii maanaam ay test yu ñu leen defal ak tout le temps ba tey jii bàyyiwu leen jàng benn yoon bu leen fi jóge woon tey jii bu leen àggee sax yëngu gi ngeen di yëngu di ngeen dem di xool loo xam ne tey jii lu yokk seen liggéey ci kanam la ak lu koy jëmale ci kanam la chaque jour noonu fexe maanaam bëgg na yokku loolu nag moo ne ci njàng mi moo ne ca français ba
moo ne ci yeneen métier ba lu mu ci mën a doon rek maanaam saa su ne da nga koy tërbiyewu te xool ka nga xam ne moo ci sa jëwriñ te féetala mag nga di ko ca roy kem na muy bëroo kem na muy riime kem na muy mbaare kem na muy jolle maanaam boo dee chiffre yooyu yëpp maanaam di ko bàyyi xel ba pare boo leeg say fi bopp yàlla mën na laa defal tawfiq ba li nga yéene maanaam nga am macha allah sëñ Mamor loolu moom am na solo ma ne ko am na solo lool bu ko defee daal tarbiya gi dana ci baax lool waaw ndax dama jàpp ne nit moom li Wolof Njaay naan dara mënta xëy sotti bu ko defee nag comme noonu ko waxee rek kenn ku ci nekk rek ci sa jëwrin nga jéem koo roy mais dañoo gis ne maanaam njàng mi ngay njàng tubaarkàlla wala ñi nga jël di leen roy dafa xaw a tar lool seen njàng mel ne dafa xaw a metti ci ko xamum njàng nga jël leen maanaam di leen roy lu ci mel ne Baye Xaalis sëñ Akasa ak ñu demee noonu énergie biñ ciy dépensé loolu yëg-yëg moo koy def wala bëgg rek jox njàng mi ak xam waaw loolu nag yi nga wax yëpp maam dana ci nekk énergie dina ko def bëgg dana ko def jox njàng mi ak xam dana ko def ndax li ma wax sàng rek benn baat xëyut mën a yuuxu benn baat xëyut neex waaye doomu aadama lu mu nekk te sonn ca bu yàggee faaw suñu borom fekk si ko fa ndax suñu borom moo bëgg maanaam nit ku am jom tey góorgóorlu ak it maanaam di ko taalal say loxo di ko ñaan ndax tey mag ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon di jàng am na ñu leen jiitu woon ñoo xam ne suñu borom dogoon na tey ji ñoom ñoo fi nekkoon waaye dàkk gën doon dàkk bëgg ak mag ñooña tey ji ñun ñu wàññi ko waat fi mais tey nekk fi te ëllëg si biir danoo ñaan yàlla bàyyi fi loo xam ne tey ji suñuy doom ak suñuy sët suñu ñëwee maam tey ji maam nekk ci loola saxal ko loola moom daanaka kenn ku nekk amaana tey ji bu fekkee suñu borom dogal na maanaam nga bëgg li nga bëgg rek ndax jànkat yi dañuy bari ñëpp bokkuñu koy roy kenn ku ne am nga koo opté kii dafa opté Baye Abdou Diouf kii opté Baye Xaalis Sey kii opté Baye lu Njaamam Jaara kii opté Akasa kii opté sëñ Xaadim Gueye kii opté tey ji maam sëñ Ablaye Diop maam nekk ci wàllu isbu tarxeem kii opté sëñ Lamine Sey kenn ku nekk ak ka nga bëgg ka nga bëgg nag suñu borom dogal nga jël tey ji gaamam bu fekkee yaa ngi dégloo na muy jollee di déglu na muy mbaare di déglu na nga xamante ne noonu lay def boo ko royee ci loolu rek yàlla mën naa dem ba la nga yéene yëpp maam tey amaana su lépp dajewutit ku la dégg ku nekk maanaam bu déggee sa maanaa dana xam ne fi may tey ji lii kat maam barab sàngam lay wundu dana xam ne tey ji maam roy moom mënta niroog pire waaye nag léeg-léegi mën naa jigee ba jaawale di leen am loolu moo ci nekk jërëjëf sëñ Mamor yaakaar naa waxtaan bi am na solo te lépp loo xam ne rek bëggoon nañ koo xam duñu ne xam nañu lépp waaye lu ci baree bari xam nañ ko bu ko defee mu mel ne waxtu bi daf ñoo dab waaye ginnaaw bi ñu jaajëfalee képp koo xam ne rek yaa ñu doon seetaan xam naa dañ lay bàyyi nga tëjee eeru Baye Xaalis Sey boobu bëggalee ñu ko ak zikrullah ndax zikrullah bi moom man ñi koy bëgg ci laa bokk bu ko defee ñi ngi jaajëfal képp koo xam ne rek yaa ngi doon teewlu tey seetaan émission bi di Ganu Daara ji sëñ Mamor Akasa lañ dalaloon yaakaar naa li ngeen fi dégg képp koo xam ne rek yaa ngi teewlu te xamul njàng wala boo xamul njàng sax mën na laa wan yoonu ne kon am njàng nii la war a demee nii lañ ko war a tarbiyoo nii lañ ko war a royee sëñ Mamor ñu ngi lay jaajëfal bu baax di am mbégte ak kontaante ci nangoo bi nga nangoo ànd ak ñun jotaay bi waaye balay loolu yëpp di xew dañ lay bàyyi nga joxe sa kàddu yu mujj bu ko defee ñun ñu tàggatoo door laa bàyyi na nga tëjee air Baye Xaali ak zikrullah bismillah santaan naan yàlla julli ci yonent bi sant si Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul li ma ko waxoon sàng sant suñu yaakaar Serigne Saliou Touré di ko ñaanal mu yàgg fi te wér waaye di siyaare bu baax Serigne Saddex Mbacke moom Cheikh Mouhamadou Mourtala mi nga xam ne fii ñu toog di jàng xasida yi mu ngi nii jàkkaarloog ñun nekk ci biir keesam ñu nekk fii ci biir daaray Kaamil ji mu di ñu dégg Serigne Saddex ñu ngi koy siyaare baax di ko ñaanal balay sa li nga yéene jëfal Serigne Touba yëpp nga àggale ko di siyaare Serigne Mahamadan Mbeng ak Serigne Dame Sylla ak njaboot gi nga xam ne ñu nekk ci kër Serigne Touba gi ñu nekk muy Pikine ñoo ngi siyaare ñëpp di siyaare bu baax samay waajur di leen ñaanal gudd fan ak wér ba leen yéene jëfal borom Touba yëpp ñu àggale ko di siyaare samay xalifa yi nga xam ne suñu borom dogal na ñooy samay xalifa ma bokk ak ñoom benn waajur di siyaare ñi nga xam ne tey jii ñoom laa bokkal bu dëkk di siyaare ñi nga xam ne ñoom laa bokkal nekk Ndakaaru gi waaye ci biir siyaar boobu nag maa ngi dellu di siyaaraat bu baax a baax sama nawle yi nga xam ne ñoom laa bokkal ahlu bi muy jànkati xasida Sëriñ Tuubaa yi mboolem tàggkatu yonente bi fu ci waay mën a nekk moo xam tijaan nga moo xam murit nga moo xam laayeen nga moo xam ñaseen nga képp koo xam ne yaa ngi matu ngir rasulullahi rek maa ngi lay fekk fa nga nekk di la wàcc sa wàccuwaay di ñaan sa bëgg ak sa yéene yaa ko xam yàlla yàlla yëkkati la sàmm la ta aar la ndax ñoom dañoo yor li nga xam ne mooy li gën am na ñoo xam ne ñoom la ma yàlla gën a boole nag ma gën a jaxasoo ak ñoom waaye wax dëgg yàlla mën naa ne dañuy émission boo tuddee kenn di nga bàyyi maam ñi ci des waaye mboolem koo xam ne bokk na ak yow di ko defaroo ñi ngeen ma xamee fi tey ma baaxoo ànd ak ñoom ñoo xam ne tey ji samay wëldëran waaye yéen seen wëldëran leen ci mel ni sëñ Abibou Gueye ak ñeneen ñoo xam ne tey ji amaane yàlla dogal na léeg-léeg gis naa ngeen ànd ak ñoom jotaay yu baree bari moom laa ci mën a jukki ndax gis naa tey ji maam ci ay xew-xew ni ngeen ci mën a jàppee
yu bare bari wax dëgg yàlla ak mbokki taalibe Sëñ Tuubaa yi fu ci waay may nekk ci àdduna te dinu bëggee ngir Sëñ Tuubaa rek maa ngi lay delewaat bëgg ga ngir jëmmi Cheikh Ahmadou Bamba waaye di leen sant bu baax yéen waa Fadaïl TV ndax ay ndaw ngeen waaye ndaw yu bëgg lu baax ngeen te yu dëgmal Sëñ Tuubaa ngeen da ngeen jël seen lépp jébal ko Sëñ Tuubaa jataay yi may daje ak yéen ci jataay murid di bari na lool saa bu leen dikkee maam fexe maam image yu rafet macha allah set wicc ànd ak taalibe murid lool di ko yaatal ci mbokki taalibe yi maanaam ba lépp maam di taw feexe ba pare tur leen tuddee maam neex lool nekk tur woo xam ne maam ngëneel la taw feex la lépp la kon ñu ngi leen di ñaanal ci barkeb Cheikh Ahmadou Bamba barkeb maanaam turu ngëneel woowu noonu yal na yëkkati ku saawaan baawaan fu ñuy dégg télé yi yal na yàlla dem ba nekk télé boo xam ne tey ji maam adduna gépp koy seetaan li ngeen ci yéene yëpp maam fu mu tey ji maam mbooloo meeg fédération beeg waa daayira baak seen soppee ak yëpp ngeen àggale ko maam ni ngeen bëggee mboolem seen i mébét yëpp rek di siyaare mboolem suñu soppe fu nu mën a nekk ci àdduna bi ñoom ñëpp ñu ngi leen di siyaare bu baax jërëjëf Serigne Habib Gueye ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax comme noonu ma ko waxee rek ñaan yi yàlla na ko suñu borom boole waaye moom it ñaan yëpp dañ ko koy delloo di ko ñaanal suñu borom gën koo yokk te sàmm ko te aar ko te bàyyi ko fi te lii mu dëgmal di ci liggéey Sëñ Tuubaa suñu borom yokk ko ci ba mu kawe lool jaajëfal it Serigne Fallou Thiam maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax caméraman sëñ Adama Diop sëñ Pambake ak ñi nga xam ne rek ñi ngi ci ginnaaw te teewuñu xëy na ñoom ñëpp ñu ngi leen di beral cant ak ngërëm képp koo xam ne rek yaa ngi doon teewlu leen waxit ngeen wéy di abonné fii ci Fadaïl TV ndax bokk na ci liy yokku jéego yi abonné moom naanu ñu ko waxee yomb na rek da ngay daal di bës cloche bi bu ko defee lépp loo xam ne dugal nañ ko di nga ci mën a jot incha allah boo demee Twitter Facebook Instagram yëpp tamit suñuy compte ma nga fa kenn ku ci nekk rek fa nga ko gën a jekkoo rek nga dem di ko teewloo foofu sëñ Fallou mu ngoog kon nag ñi ngi leen di jox dig daje ci beneen jotaayu waxtaan wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ñu bàyyi leen ak Serigne Habib Gueye mu tëjal ñu jotaay bi bismillah busori kitabullahi wa sunnati lati bi ahsami amana busuru kusari khalal walalu bi mirwanu ma wakina wo لليلا بين صدور خبور لمولاي أمدير لي أنو ساكرا على سر والخبير خبير رجت به ربا يسخر ما يسعى لمن سابي تيسير وهو خدير فاكرم به ربا نفعني الهدى وساق المنال والجناب أخير أنت بي ربا ولي أن يقودني مرامي وإني ساكر وفقير أبالي وفوات والقلب طيب خريبا لدى الأهداء وهو بصير رفيقي كتاب الله والمصطفى نبي وأصحابه في البارحين أدور خاتبه بالمسيح وهو بطيبة وين له جار هناك يسير وخاتبه وهو الوسيلة سرمدا وفي القلب مني من لله وسرور واتبت في البر سيرا إلى الله والمختار وهو منير على من بي قد جاءنا منه منصرا صلاة تخيني سواي سيرو ما جوغن واجدا وينغن جيونن بوينن فالكم خطب برومم لتخوي ولف تورن ديارم dama nargaañi jàngul xam boromam magañ ko deeway ko ndaxte mu dolli may gewel sañ na wëri luy gaañ boromam man tilifi jaloore te suli fi ndam te wax xar baax yu tax ngeen xam boromam ca xejje yàlla fal xam nan maqaamam ci wàllu yaa ci xam su yaa sax fa diiwaan Seexu bi aña daaweetal boromam ña xam yàlla ña xam yoneen ca baawan ba tey kenn jaaragul fa mu jaar boromam te wax ji moo ko wax ba ko noon ba yóbboo ca géej ga
ku di ngar wax ji moo ji ak boromam ca géej ga la lambe yàlla ba fekk muy géej mu tangi ca léeri xëy bu yaa naan boromam ca géej ga la daqe saytaane ki gaayam bu ni maaj muy taxaw faratay boromam ca géej ga la Bamba moom mi mbuutum kun ci baatin bu noon ba fa beeka noom mu ne kun boromam ca géej ga la Bamba tijjee ndam yi xam-xam ba fa yor ali way xalim ak boromam bàgg ci yàlla àgg ci ngeen gi yonen ñu soppi ko soppi lépp muy boromam taxaw foofe xawlu naa yal na Sëriñ Tuubaa na defaru suni mbir batinan aw baana wa balaaw biim ni Muusa ànd ak Sëriñ Tuubaa te taggu Muusa la ilaha illallah la ilaha illallah Cheikh Ibra Fall la ilaha illallah doonu réer du la réer Cheikh Ibra Fall yow ku réer yaa ko ginde sëñ Muudu Fallu Fall Cheikh Ibra Fall yàlla daan Fall nga yëngu Cheikh Muudu Fallu Fall Cheikh Ibra Fall yàlla daan Fall nga yëngu la ilaha illallah Cheikh Ibra Fall la ilaha illallah la ilaha illallah Cheikh Ibra Fall la ilaha illallah la ilaha illallah Cheikh Ibra Fall la ilaha illallah Cheikh Ibra Fall la ilaha illallah suma doon Fall ëllëgee Cheikh Ibra Fall benn baay Fall du ñibbee doole Fall mbaax ngërëmaw Cheikh Ibra Fall ak leer Fall gondo doole Fall mbaax ngërëmaw ak leer Fall gondaw doole Fall mbaax ngërëmoo Fall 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 Cheikh Muudu Fallu Fall Fall ak leer Fall gondaw doole Fall mbaax ngërëmoo Fall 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 njëkk yaram Fall ak leer Fall gondoo addi Cheikh Ibrahima Fall